ginaaw bu ñu santé yàlla julli ci yonantam bu tedd bi salallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba Khadim Rasoul ñu ngi ziaré Serigne Moustapha Mbacké Faye général de l'équipe di ziaré représentant Serigne Massa Mbassek di yëkkatu ay kàddu ci turu monsieur le maire merci Camara ndax bëggoon na fi teew waaye dafa benn gàllankoor moo tax mu wax ma ñëw teewal ko fi di wax rek ne kàddu gi sax mënoon nañ ko bañ a jël ndax monsieur le préfet bu jiitee délégation ñu ngi ci leen bopp bu waxee rek waxal waaye comme cër la ñu jël ko rek sample ci gërëm leen ci di tàmbale di nuyoo ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew député yi au conseil collectif territorial conseil de économie sociale environnemental maire yi nga xam ne ñu ci département bi chef de service technique porte département de sécurité ak ki nga xam ne mooy parrain bi de le ministre Abdou Bouf nga xam ne suma xarit bi suma frère la ak kilifa diina kilifa aada yi nekk ci bi gox yëpp suñu kàddu du bëggul ci détail yu mel nii ndax kàddu dalal la dalal gan bi def ko ci jàmm ci bisimilahi rahmani rahim génn ci ci alhamdulilah rabi alamin te am nañ ci firnde ndax ki nga xam ne moom la ñuy defal bés bi am nañ yaakaar bu baax a baax ci moom di sant ñi nga xam ne ñooy waa Kaayira jant bi nag Serigne Mass am na lu ci wax ndax bés bi tàmbaliwul tey dafa wax depuis le premier Kaayira bi communauté Mourou bi takku nañ dugal seen loxo ci li nga xam ne mooy développement dëkk bi suñ ne développement dëkk bi ñu jaayee ko ci seet ñu ñëpp xam ne ñu jet ñu amee solo ci biir dëkk kon ñu ngi leen di sant baax wax ko sax te dafa am solo defu leen ko ngir Souleymane wala ngir Maya si mais askan wi moo tax ngeen koy def kon loolu jàngat la boo xam ne ñun ñi nga xam ne dañu yóbbu ci wàllu àdduna jàngat boobu war nañ ko jàngat di doxee noonu di dundee noonu ndax askan wi rek moo am solo ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm ñu wax ne seen ànd bi ak autorité yi ànd la boo xam ne da ngeen ko teg ci yoon te loolu ñëw ci sant yàlla bi ñu nekk kàttan ñu koy fekkee bu baax bu baax li ñu sant aussi parrain suñu frère Abdou ndax tey damay wax ne bés bii dafa am boo xam ne war nañ ko si jàngat ñun ñi nga xam ne dañuy def yëngu yëngu ànd ndax saa yu ma 5 septembre jotee amul benn politicien boo xam ne yàkkatoo ñëw toppu wala def ci dara kon jàngat boobu lañ war a def ci li ñuy tëddee ak askan ak ci biir département bi xam ne li am solo rek mooy àdduna ànd fi ci kanam jàppale askan bi mooy seen dund mucc ay kon ñu ngi leen di ñaax ci loolu xam ne daa sax yéen moo sax li ñu fi daje tey moom moo sax kon ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm gudd na kàddu yi mënut a gudd ndax ñu mel ni suñu dañuy lott wax ci lu bëri waaye ñu sant waa Kaayira bi bu baax di sant autorité administrative monsieur le préfet taxawaay bi comme ñu ko waxee ndax boobaag lañ moomu teew di sant képp koo xamante ne dugal na ci loxoom di ñaanu yàlla nag ñu fekkee ko ay ati ndax yàlla dimbale ba lépp loo xam ne jaamu nañ yàlla nangul ñu ko Serigne Touba fay ñu ko di ñu wax yaa tamit ne yàlla ñu yàlla ne kàttan pour ñu mën a dugalee suñu loxo ci biir bés bii waxoon naa ko keroog ci ba ñu jeexal seet setan dama leen ne Maya si ak ñu mu àndal bés bii que mu nekk maire ma yow ñàkk ko nekk maire incha allah ànd na ci ak biir ba abadan gaayma ñu ngi leen di sant baax di leen gërëm wasalaam la ngeen jëf kàddu gi dafay jëm ci parrain bi di ministre Abdou Bo ñu bëgg bala muy jël kàddu bi Cheikh Ndam Diaye nga ñëw présenté liste bi ci lu gàtt su ko defee kàddu bi jëm ci ministre Abdou Bo di wax ne moom it ni ko Serigne Mass doon waxee rek liste bi ñu ko koy tuddee bëgg bu mu bëgg dëkk bi ak taxawaayam tax na mu am ci mbégte bu rëy def na ci lépp lu mu mën a def moom moo ko fay ak wàccaay yu bëree bëri yoo xam ne yu ngi ñu it am na loo xam ne am solo kon moo ma bokk bis bi ba ñu ngi ñëw ndax it am na luñ ci xam ñi waa ñëpp bëggoon koo gunge si ci bis bi
su yàlla dogaloo ñu ñëw daan am problème buñ leen kaal. waaye wax dëgg yàlla moom ngir fa ñëw sonna tax na ba ñenn ñu bëri bëri mu ñaan leen ne nañ bàyyi rek mu daal di ñëw ànd ak ay bokkam ak ay saritam yi nekkee ci dëkk bi parce que li war dëkk ñu ñëw jëmmal bis bi wóotu fi ñu des. am na ci xarit yi nga xam ne teew nañ ci yow ñu doon dugg léegi muy Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Mame Mor la moom Serigne Mame Cheikh borom gaawal dañ ñu koy jox moom it wàccuwaayam. kon Cheikh Ndax nga di je diral ñu délégation def ci 50 extension sel ci yàlla Serigne bi sànni ci kàddu ñaanal ko ñaanal mbooloo bi ñu jox ko jox kàddu gi moom it mu jotali ci ay kàddo kon Serigne Fallou bisimilah. Thank you.